الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلول. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel groupe de communication Touba ca kanam yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel TCK TV mbokk yi fan yi yëpp ñu ngi ànd ak commission sociale bu Touba ca kanam gannaaw ñetti junniy borom kër ak téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar yi nga xam ne commission sociale bu Touba ca kanam kenn ku ci nekk jox na la ndimbal lu jëm ci koor gi wëlbatiku nag topp daaray kaamil yi nga xam ne waxtu jot mbokk yi ñooy wéyal ndigalu sëriñ bi di jàng alxuraan suba di jàng alxuraan ngoon bu ñu amee jàmm nañu bàyyi xel loolu daaray kaamil yooyu nag xam ngeen ne dem nañ daaru Minam dem nañ daaru Xuddoos dem nañ kër sëriñ Soyibu dem nañ Mbàkke Xewar dem nañ daaru Salaam waaye dem nañ ca orphelinat Maam Jaara kër baayo yi ak jirim yi orphelinat Maam Jaara muy barab boo xam ne it barab bu mët a bàyyi xel la bokk waaye dem nañ daaru Muxti tey fañ lañ nekk ñu ngi fii ci barab bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul fukki at ak juróom def na ko fi ñu ngi fii ci barab bi nga xam ne daaray kaamil ji la sëriñ bi joxe woon ndigal gi ñu koy jëfee boobu ba tey dakkul mbokk yi commission sociale bu Touba ca kanam ñëw indi fi lim bi takku njaareem sëriñ bi def na fi loo xam ne defu ko fenn njaareem ñaari yoon la sëñ bi mës a génn benn bi dafa wuy ju Ndakaaru benn bu dem Mbàkke Kajoor waa Jurbel war nañoo bàyyi xel li ñu yor ñoom ak li ñu am sëñ Bay yaakaar naa ne nag ñu ngi waaj a yegg sa cëppaandaw la waaye dàqantewul ak incha allah ci kàttanu sunu borom bu weer wi feeñee commission sociale bu Touba ca kanam dana jógaat tàllal loxo nag bokki taalibe yi ngir lan ñu fekk borom kër gu jaaxle sëngéem weer wi feeñ na mu war a wari jaaxle commission sociale fëgg ko guddi jox ko lim bu takku ne ko toogal tey feet la yow ak sa njaboot sëñ Bay yëf yi de neexoon na de waaye mel na ne yegsi nañ nag ci cëppaandaw li waaye fii ñu daanelee nag di Jurbel lan nga ñuy wax nag ak ci barab yooyu ñu jaar yëpp sëriñ Bay Teen. Cheikh Amar da nga wax lu am solo ban daara kamil la ñu tàmbalee daara kamil Touba Daaru Minam l'actuel xalifa général des Mourides doon xalifa Cheikh Mahamadul Basir doon xalifa Cheikhul Khadim gaaluk Serigne Touba gi deqee Daaru Minam jëm àjjana fa lay déparé fa lañ tàmbalee loolu misaal mi mooy ku ci tàbbal sa dërëm rafetal njort ndax benn dërëm benn doomu tàndarma boo jox ab jul mu doy ko moo gën tabax junniy jumaa ñu bàyyi ko fan Daaru Minam ñëw fan Daarul Xuddus fa la Serigne Touba gisoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yoonu géej gi am sababu xaybati an allaha arada an anala min wu jaa waan akkoona shafin li xaw mi waaye waan akkoona xaadiman fi doom fan la ngi teg Daaru Naar muy pencum kër sëñ Soyibu bu naar yi mataane bàyyi ko gànnaar foofu la ñuy ñëw fekk Cheikhul Khadim Cheikh Mat Bamba bëggul wurus bëggul xaalis faalewul nag ak doom gëléem a kii safam lay jox naari gànnaar yi fan lañ ki teg Daarul Muxti mooy këruk aji joxe ji maam Ceerno Ibrahima nekkoon fa daan fa jële ay sàqi dugub di ko indi fii njaareem ñu dem fa barki dem fan lañ ki teg soxna jaara bu sa poroxaan liggéey bi yëpp maam jaara la mës la julli te jàppul mës la julli te wirdul door a xëy sangam tuubal daal di wër këram bubal orphelinat maam jaara ñoo taxawee taxawaay soxna jaara bu sa yàlla nañ suñu borom fayal fan lan ñëw bi bàyyi ko nag Mbàkke Bawal fa la Sëriñ Bamba ganee àdduna te ku ne xam na ne barabu gàdd na lu foor la fa la bindee Masaalikul Jinaan barab boobu fa la mag ñi nekk sëñ Mbàkke bu sa fa la nekk mag ñu bari fa lañ nekk Maam Mor Jaara mag yi mag fa la nekk mi ne woon mi sëñ Bamba ne woon ku liggéeyal Maam Mor Jaara da nga am juróomi fay yàlla dana la fay yonent bi fay la ma fay la Maam Mor Jaara fay la fan lañ ci teg Daaru Salaam dëkk bi sëñ Bamba njëkk moom ba mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke dëkku maamam
njëkk ko sëñ muy Daaru Salaam am juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent ak maam Cheikh Anta mu jox ko maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm fa lañ jaar sànq bi ñu fa jógee nag fan la ñu ñëw mbokk yi njaareem bu xatul mubaraka bi sëñ ba ma def fukki at ak juróom raamul masiri ila jurbel la daal la rek la sasin ba ko sëñ Bambay wax nee na bu tubaab bi xamoon fi ñu ma jëmee duñu may indi fii ndax kat fukki at ak juróom yi fi sëñ Tuubaa def li mu bëggoon lépp ci lañ ko am Cheikh kon noo ngi njaareem tey fi lañ tey liggéey bi daaree kaamil jii nag la sëñ Tuubaa ne woon kaamil yi ñu fiy jàng nasaraan ba nekk ci tugal la ñuy am ci wërsëg ak xéewal donte gëmuñu yàlla moo leen koy may jullit yëpp moo leen koy may ñu ne lu tax mu ne yaa malikal mulki yaa man jàllaan xawadin irham jami alwara yaa hadin rada kon daal commission sociale gàcce ngalaama Cheikh. jërëjëf Mbaye soxna Ndeye Ndiaye ñu ngi koy ziare bu baax moom lañ fekk si njaareem waaye mbokk yi social ramadan jàll na de mbokk yi noppi nañ ci daaray kaamil yi waaye daaray kaamil yi ci jumaa ju mag ja liggéey ba day wéy waaye xam ngeen ne korité it commission sociale bu Touba Ca Kanam mu ngi leen di tàllal loxo ngir lan ñi nga xam ne dañoo nekk ak seen njaboot jaaxle amuñu lu ñu feetoo bés bu màgg boobu kon nag bu kenn xeeb bu kenn yéem commission sociale daal lu ko waay jàppale ci barab yi rek loola koy defal nag jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi mbokk yi jërëjëf sëñ Baye macha allah.